coup, hello mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramareen qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey nag sama ay chroniqueur ma koy partagé ak Lady Mounass moom nga xam ne jaloore ju nekk def na ko fi ma koy laaj moom naka lay dundee kooram ak weeru kooram ndax da koy sellal waaye gis naa ne que da koy sellal ndax mi ngi def muuraay bu sell bu rafet tey Mounass boo ma bëggoon wax nooy dundee sa weeru koor yow naka nga koy dundee. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àddina di nuyu bépp site internet bu ñuy seetaan di la nuyu Rita Paradis yow mi ñëw fii nga dalal ma def may neex waaw weeru koor bi nag maa ngi koy dundee ñëpp comme niñ koy dundee rek voilà donc weer bi weeru sell la di baalu ñëpp ak di baalu sénégalais ak di la baalu ak aussi di la baalu di wax sénégalais ñëpp nañ ma jéggal parce que weer bi weeru kii la jéggalante la parfois di nga tooñ nit sa doo ko yëg wala nit tooñ la man maa ngi baal ñëpp di baalu ñëpp aussi voilà tey boo ma bëggoon wax aar bi ni muy doxee léegi est-ce que sa jàngat ci aar bi lan la quoi ci yi ñuy dugal ci internet bi yi ñuy gis affaire yooyu xam nga artiste comme yow artiste nga yàgg nga ci milieu bi bëggoon naa xam naka nga koy jàngatee daal. waa aar bi moom metti na ku nekk ku waxul aar bi metti na waxoo dëgg parce que aar bi metti na lool si góor ñi rawatina si ñun ñi jigéen ñi tu vois donc lu ne ngay dégg parfois ñi waxal la surtout defante lu ñaaw la léegi nit ñi dañoo am benn affaire bu ñu jël lu bees nit da lay tooñ wala ngeen jote lu ndaw sax da lay jaral nga dem fay nit pour mu yàq doomu jàmbur wala nga jël ay image am te loolu rafetul boo demee ba ne artiste rek pour man yooyu waroo ko joxe artiste da ngay joxe bon exemple tu vois ba pare loolu artistes yi ñun dañuy joxe bon exemple tey jii ñi parce que tey ji dara bu amee tey si réew wala ñi war a tàggat wala dara am tey ku ñuy njëkk a woo mooy kiy téye micro ndax artiste boo ba ci meeting yeeg lépp laa la wax de cérémonie boo mënta gis bu artiste ñëw dara do donc ñun artiste dañuy war a jox cër jox ñi suñu gëdd tu vois jox ñi suñu ak suñu yelle rawatina ñun jigéen ñi parce que góor ñi sax dañ son rawatina jigéen ñi lu ne ngay gis da ngay xale bu am talent mais pour mu génn c'est tout un problème di taa ñaare ba tamit defante yi ñaaw si internet comme li ma doon wax rek nañ bàyyi yooyu nit ki bu la defee lu la metti wala dara am na fu nga mën a dem ak moom mais pas nekk si internet pour yàq doomu jàmbur génnee photom wala ay cëram loolu rafetul donc nañ bàyyi yooyu tu vois rafetul daal rafetlu ma ko Rita voilà dëgg la rafetlu woo ko te kenn rafetlu wu ko sax ndax léegi jamono bi léegi ku ci mer rek da ngay dem ci internet bi ngay dem di xeexee ak di yàqante ak di waxante lu ñaaw may wax ne que loolu war nañ ko mun a bàyyi mais tey boo ma bëggoon wax ci li nga xamante ne tendance bi nga xamante ne moo xew ci diggante kooku ñuy wax Pawlish Mbaye ak Maman Fatou Laobé yow lan nga ma ci expliquer sa opinion lan la quoi. waa man gis naa affaire bi Rita mais comme li ma wax rek man moom ndaw laa te dama nekk si aar ndax ñooñu fu ñu egg xaajaat bi egguma fa tu vois te ñaan naa yàlla un jour percé ni ñoom mais li ma bëgg a xam rek xamal nit ñi surtout ñun jeune talent yi bokk tu vois bu ñu bëggee sori trop dañuy jege mag ñi si aar bi ba pare jox leen cër ak respect mag moom boo ko ormaalul rek may ko jàmm ak cër bi loolu laay wax tout le temps te xale bu bëggee gudd fan day jox cër ñi ko mag tout le temps loolu laay man déjà artistes yi ñoom ñëpp ñi mag ñi ku ma si dajal Soda BGA ñoom ñëpp damay jëlante seen numéro kaf ak ñoom rek yenn saay sama woo leen yenn saay nga dem def son sa nga xam ne lii même bu nice nga jox leen ñu déglu la conseil la daal donc ñoom dañ leen war a jox cër jox ñoom ñoo liggéey lu rafet jaloore boobu tey ba ñun ñu ñemee def aar donc dañ leen war a jox cër waa Pawlish nag ku ne xam ne humour lay def nit nag day juum mais juumam bii nag moom vraiment ëpp na man su ma sañoon Pawlish nga jéggalu parce que Fatou Laobé suñu yaay la am nga yaay te da nga koy natt ci sa yaay ku ñu wax tey sa yaay du la neex rawatina koo xamante ne moom monument la de la musique sénégalaise tu vois def na jaloore bu ne te dañuy ñaan yàlla egg fu mu yegg donc suñu yaay la du wax tamit Tata Fatou weeru koor lañ nag dëgg la metti na mais ay jullit lañ donc di ko wax rek na ko jéggal Pawlish aussi di ko wax moom it lii bu mu ko dalati voilà rafetul daal rafetul si digganteem ak Fatou Laobé Fatou Laobé sa yaay la da nga nekk si aar nekk si buntu war a percer war a dem donc am na làmmeñ yoo xam ne dañ koy moytu ak ñaanu mag baaxul si xale voilà donc loolu laay rafetlu ma ko daal en tant qu'artiste voilà am na solo waaw am na solo torop comme sama ay chroniqueur du gudd dafay xaw a gàtt Pawlish ma koy ñaan rek bu fekkee moom dina seetaan sama vidéo bi wala dina ko déglu rek mu daal di woo téléphone Fatou Laobé rek daal di koy jéggalu ndax nee naa
mag ñi bu fekkoon dañu yàq aar bi kon ñun duñu ñëw ba ci am wàll kon dama ne la Pawlish mag da nga koy wormaal jox ko cër bi nga ko war a jox yow sama xarit nga waaye maman Fatou moomu tamit dañuy déglu ay woyam mu nekk nit koo xamante ne nit ku mën a woy la ah def fi jaloore ju nekk kon mag da nga koy wormaal boo ko mënta wormaal rek nga daal di koy bàyyi te ku nekk am nga sa vie privée sax munaas ku nekk am nga sa vie privée ci àddina ci aar bi ñu nekk ñun ay artistes lañu mais tamit am nañu vie privée waaw loolu moom dëgg la parce que du aar rek mooy yor nit wala du aar rek mooy dundal nit parce que artiste nit la da ngay am envie parfois di vestir génn tuuti féexal sa xol waaw donc yooyu yëpp mënoon na bañ a egg foofu ba ku nekk naa yaa def li yaa def te loolu lépp man ku may wax rek tey boo fekkee mag ak xale di xeex wala ñu xuloo tey doo xam sax xale même mag bi bu tooñee wala xale tooñ tey automatiquement si kaw xale bi la ñuy dal parce que dañu ne xale bi moo amul yar parce que mag da nga koy jox cër même tey mag bu la tooñoon sax nit ñi ñëw di nga ne ah maa ngi jéggalu parce que au moins mag la te yaay la ndax jigéen ñi tey ñoo ñu jur donc di ko wax rek dafa juum nañ ko jéggal waaye moom it di ko wax tamit lii bu mu la dalati Pawlish voilà parce que foo tamit daa am fu muy yem ndax commencement yi ba mu njëkkee de vidéo waroon nga jéggalu ne ah baal ma maa ngi jéggalu mais bu demee ba ëpp fii rek donc rafetlu wuñ ko ñun artistes yi boog ñun ñëpp ñu ngi masawu di wax nañuy jéggal sa ñun ñëpp parce que ñun ñoo bokk aar bi ay xale lañ voilà kon sama ay chroniqueur ci loolu la doon wax tey ndax nee naa la mag dafa yàgg ak ñun te ñaanu mag day dal kon nañu wormaal mag ñi jox leen cër bi nga xamante ne ah moom rek ci aar bi rek bu ko defee ñun fu ñuy teg suñu tànk rek day daal di rafet kon Pawlish maa ngi lay ñaan rek nga daal di dem rek jéggalu Fatou Laobé ndax nee naa la yow ñëpp xam nañ la ba pare kon looy waxati rek da nga koy limité ndax fii nee naa la wax bal la bu xesee ba génn sa gémmiñ rek moo ma too ko kon maa ngi remercier ñëpp amoon sama ndaanaan bii rek partager ak moom chroniqueur yi xam naa ne que loolu dina leen neex maa ngi ñaanal ñëpp kooru jàmm ak salaam di jéggalu ñëpp di wax ñëpp bu kàddu yi ñaawee rek maa ngi leen di jéggalu I love you so much. jërë ngeen jëf merci beaucoup